ci ak Alaaji Ahmed Aïdara. Bismillah. Macky Sall yaa mën a tëjee tribune yéene kaa ne Macky Sall day tëj na Ndakaaru Ndiaye jël Joob ak Thiès way Samba waaw dama lay gis nga ñaari région yooyu ci wàllum corona gi waaw seen cas daa critique lool maa di Italie waaw sur quotidien état d'urgence la tey toftal nañ te na couvre-feu ba Allahu akbar dama ne la àllarba tey ji lay commencé day 9h ci guddi 21h wutali na kon 5h du matin di fajar dama ne la Macky Sall kon dencaat na waa Ndakaaru Ndiaye jël Joob ak waa Thiès nitu Dakar ak nitu Thiès waaw dama ne la téeméer boo jël juróom-ñeent fukk yëpp ci ñi feebar day ci ñaari région yooyu lanu ne nañ leen tëj 3396 nouveaux cas téeméer ak ñaar yoo xam ne kon danoo dee ci ñaari weer ci Sénégal critique yéene kaay ne ñaar fukki junni ci ay doomu aadama day yoo xam ne danoo corona moo tax nag ba ñu denc waa Ndakaaru Ndiaye jël Joob ak waa benn dëkk ñaari gaar di Thiès te boo sàgganee nag Marseille itam ci tëj lañ leen jëm ar de Italie ak école yi sax dañ leen di tëj de réew mi quotidien ne gis nga état d'urgence boobu ak couvre-feu ba waaw tey lay door 24 heures yéene kaay ne Macky Sall day waaw ma ngay woo ndaw yi nag ngir ñu gunge matuwaay yi nga xam ne kon maanaam dañ koo jël lii quotidien ne moom Macky Sall moomee waaw daal di ne imposé waat nag doomu aadama yi day état d'urgence ba ak couvre-feu waaw noo ko bëggee ngi ñëw de police yi waaw yéene kaay Babacar Dione ngi ne sénégalais ci boppam kon ñoo mënul dund ak doomu jàngoro ji lee vox populi ak laas ne Dakar ak Thiès day waaw corona gi daa dem ba foofee jël fa titre foncier wala corona ba wulee ñaay de enquête yéene kaay ne te gis nga ñaareelu vague bi Macky Sall day seere na wiis wa de seere na wiis fa ba mun dëgër kay ci ab réunion woo xam ni kon doon nañ ko amal juróomi waxtu kon ca pale ba waaw njiitu réew mi day ca la indiwaatee nag état d'urgence ba couvre-feu ba ci Ndakaaru Ndiaye jël Joob ak ca Thiès léegi ko yéene kaay ne man kay maa lay expliquer lan moo tax ma Macky Sall mi ne daal di jël nag dogal bu tar bii bu njëkk ba mooy réunion la ëpp na juróomi waxtu ca pale ba laa wax ñaar 3257 cas Allahu ci weeru décembre bi donc te boo xoolee ñi dee dañ leen a multiplier kon par 6 ñett mbas mi Ndakaaru Ndiaye jël Joob ak Thiès la ñëw jënd fa kër ñeent Antoine Félix Diome day nee na takk der yii danañu taxaw ci dogal yii nga xam ne kon maanaam moom ñu luñ jël Abdoulaye Diouf Sarr ci la témoin yéene kaay waaw nee na gis nga nag lii bu continuer nii maari day daal yi mën nañoo dem ba dootuñu ko mën a maîtriser Allahu akbar la ilaha illallah évidence yéene kaay ne Macky Sall day waaw ñi nga xam ne maanaam dañoo ësle est-ce que mën na leen a téye looloo jar a laaj sur ça année nees def nag ba yokk kon wàllum état d'urgence joojee waaw daal di dëbal verrouillage ba ca am lu xew je m'explique gis nga article 69 bu constitution bi lée dafa am fu mu ko ne rap Macky Sall ci boppam nag loolee lay préparé daal di koy ubbi parce que article 69 constitution ba day may na président Macky Sall mi lay mu décréter kon état d'urgence ak couvre-feu te du jaar ca assemblée nationale googee waaye nag mënta passé fukki fan ak ñaar di 12 jours Macky Sall nag wàllum verrouillage woowee lan nar de verrouillé waaw Macky Sall ci enquête yéene kay nee na santaane naa ngir ñu teg ab feem gu bees stratégie nationale la day xool nu ñu ñaxee nit yi kon faj leen loolee nañ ca jublu dana gaaw termine yéene kay ne sénégalais yi day danañu ñaxu de neex naqari kon danañ leen vacciner laa la wax waaye waa kër docteur day ñoo koy door waaw léegi ko yéene kay ne Thierno Bocoum kay waaw nee na président Macky Sall ak gouvernement am bi lee na ñax yi door ca ñoom nañ doon ko bàyyi fa jógi nañu commencé ci Macky Sall gouvernement am bi laa la wax looloy dëgg de luy dal njëkk leen a dal balaa ngay santaane sangu day fekk ngay ragu charité bien ordonnée commence par soi-même anglais naan ko charité begins at home lii ko di yéene waaye troisième mandat Macky Sall bi lee Antoine Diome lan moo tax gaa yi ragal ko looloo jaral ak dara de créé bi moo fi jaar benn ñaar coowal Khalifa Sall bi lee daal di fii jaar Bassirou Diomaye Faye cadre Pastef ci direct news waaw nee na Antoine Diome moomee boo leen bëggee dégg dëgg dañ koo war a dàq seen poste ministre am bële il doit être démis de ses fonctions de ministre laa la wax waaw Bassirou Diomaye Faye ne Antoine Diome dañ ko war a dàq balaa fay def ab giraawaali goo xam ne kon mën naa taalub réew di une pour tout trop les ko yéene kaay ne waaye ñoom Ousmane Sonko itam def nañu ay erreur yoo xam ne ci dajale xaalis bi lée mais erreur yooyu ñoo sànk Ousmane Sonko Pastef Dakar Times ne waaye est-ce que Macky Sall nekkul ne mooy directeur de campagne Ousmane Sonko yéene kaay mu daan bi ne waaw parce que laaj wi kat mooy est-ce que Ousmane Sonko mi lée jar na sax muy dajale ay xaalis ak yooyee parce que nii mbir mi di demee kat président Macky Sall ci boppam ak 11 milliards fonds politique am yi lée ak personnel politique am bi lée ak ay télé Macky rajoom ñoo nar a installé Ousmane Sonko ca palais ba 2024 laa la wax waaw Dakar Times ne 2016 ba léegi ni la day njiital APR waaw mais ay erreur la dëkk may ko de popularité Ousmane Sonko waa ji nekk na fi député 2017 jël troisième ci élection présidentielle 2019 tey ci la Ousmane Sonko mooy leader incontestable de l'opposition sénégalaise waaw kii la xale yi bëgg réseaux sociaux yi bëgg kon Ousmane Sonko lan moo ko dese directeur de campagne am bi la di Macky Sall day defal na ko liggéey bi yëpp joxante leen ngay kay moo nar a am weeru mars 2024 passation de pouvoir ci cuune waa nguur gi la Ousmane Sonko nar a demee ba toog ca palais ba termine yéene kaa ne lu jëm nag
wàllum fichier électoral bi day ak experts yi waaw Abdoulaye Wade ak waa PDS ña ngay sàkku nag ñoom la ñu moom box boobu ne PDS kay la ñuy sàkku daal mooy seen place ci processus d'audit bi la fichier bi ak réforme loi électorale yi libération yi nekkaa ne waayew révélation la de mission inspection générale d'état ba jëm nag ca conseil économique social et environnemental gars yi Mimi Touré ci boppam lañ bëgg a jot de waaw moom lañ nar a daaneel de c'est la cible de parce que vérification yoo yee ndekete yorinu 2020 bi kese la way samba équipe ba juróom benn inspecteurs généraux d'état jot nañ seen ordre de mission ba pare kay le quotidien yi nekkaa ne Cheikh ba day directeur u caisse de dépôt et consignation ubbi na caisse ka de waaw Cheikh Ahmed Tidiane ba day nee na ñoom daal seen ambition ca CDC waaw abi la mooy mobiliser nag ay ressources ngir askan wi Cheikh ba day ci lu jëm nag ci wàllu Médina nee na lu jëmale réewam kanam ak lu jëmale goxam boobee Médina kanam moo tax moom candidat la ca mairie bu Médina te nee na nag candidat à la candidature la parce que nag moom Cheikh Ba daa bokk ci kuréel Benno Bokk Yaakaar kon candidat à la candidature la ca mairie bu Médina Direct News de Mamadou Lamine Diallo day coowal Petro-Tim bi lé waaw nee na justice bi non mënta suulee noonu dossier bi noonu rek loolu day yomb torop dossier Petro-Tim pétrole bi la ñu bëgg a xëy rek ne suul nañ ko loolu mënul ne Mamadou Lamine Diallo day ci tribune yéene kaay ci lu jëm ci wàllum coowal Petro-Tim gi lé Aliou Gaz waaw nee na wàllum njuuj njaaj tappale am na ca laa la wax il y a bien faux en écriture publique dans l'affaire Petro-Tim ñëf dem naa ca football ba Walfadjri ne Teungueth FC day waaw daal dinay qualifié nag ca poule ya Ligue des Champions daal dinay éliminé contre Raja bu Casablanca série pénal la waaw l'Observateur ne ca jamono jooje président Guédiawaye football club day ndax nañ ko Pape Thialis Faye waaw ndax wàllu yorin gu bon malversation allahu akbar ca Guédiawaye football club waaye muy Teungueth FC yoo muy Jaraaf yoo Guédiawaye football club yoo ministre Matar Ba yoo Macky Sall yoo fédération bi yoo yéen ñëpp jàpp leen ne pétrole bi bokk ngeen ci de moo tax suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal